bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah salaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci bisu àjjuma yi dañoo yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu nangul leen defal ñu tawfeex jéggal ñu jéggal leen di leen baal àq di leen baal àq ñaan yàlla boole ñu baal di wax tey ci ngëneel li nga xamee ne moom àjjuma làmboo na ko waxtu wane rek ñuy dajee di julli àjjuma soo ko war a julli àjjuma ndax àjjuma yàllaa ko tànn ci bis yi ci semaine muy afdalu ayyaamil usbuu bis bi ngeen ci semaine yi comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ne bis boo xam ne itam sallallahu alayhi wa sallam nee na xayru ayyaamin talaat alayhi shams ci gën ci bopp jant fenk na ca rek mooy àjjuma bis la bopp am na lu ko yàlla jagleel ba yonent bi nee nañu ci la yàlla sax bind sunu maam Aadama ci la ko wàccee te itam bis booba itam yamal xiyaam sax li naan àdduna ci yow bis àjjuma lay tëdd ba bis àjjuma ko jotee lépp lu yàlla bind rek ci ay maxluuqaat ba mu def nit ak jinne dañuy tiit saa su jàpp ne saa bu dee suba la rek mooy àdduna tax na àdduna jeex na yamal xiyaam taxaw na àjjuma moomu nag nga xam ne yàllaa ko tànn ñu ciy dajee di jàkka yi di julli koñ bee ngeen ñu dem bàyyi néeg yi bàyyi jàkka yu ndaw yi dajee te jàkka yu mag yi ci pénc ma ñëpp dajee fa julli dafay nag mën nekk comme benn cérémonie boo xam ne hebdomadaire lay doon par semaine lay doon ñu di ko def moomu nag buñ koy julli am na lu ko tax a jóg am na lu koy tax a mat c'est-à-dire lu ko yow mi nga xamee ne yaay waaj àjjuma pour koo julli gis na ne nit ñi moom àjjuma fonk nañ ko lool dañ mën a def daan julli di àjjuma waaye itam xam sart yi ba mën koo matal saa su ne dafa gën boo waaye ni rek yóbbu la ci mbooloo mi rek gàddu sa sajaada ne damay julli di àjjuma loolu rek nekkul objectif bi nekkul hadaf kon am na leneen boo xam ne ci moo ko tax a jóg il nga matal ko ba tax li ciy def yàlla mën la koo defal ba tax ne julli di ko yàlla farataale ci nit ñun ku ne xam na nañuy jullee fu mu commencé ba fu ñuy yem loolu xam ne te ku ne itam mën ngaa toog ci roq julli loolu xam ne waaye tamit nag li symbole bi l'islam symbolise nit ñi boole leen loolu moo tax ñuy julli ci mboolay ndax nit ñi xam ne kat li ngay def li yow danga koy def man dajee benn bërëb ca penc ma ñu tabax ko tudde ko jàkka bu ñu bëggee julli ñu jullee man dajee benn barab ca penc ma ñu tabax ko def ko tudde ko jumaa mu àjjuma ñu dem ca bërëb ba ñëpp dem julli ji ñu taxaw imam xutba imam bi taxaw sax bu jegee day taxaw rek di ñu laaj di wax lu ko neex waaye daa am sart yuñ teg ci moom dafa am lu mu war a def am loo xam ne si def ko war a doxee ko ba julli gi di jeex comme que l'islam dafa bëgg symbole mbooloo daf koo neex moo tax mu farataal julli mbooloo moo tax it mu farataal julli àjjuma bu àjjuma ñëpp ñu jàkka yi au lieu que ñu julli nañ daay jullee ñu jullee na ne ci waneen yoon woo xam ne si ñaar rakkaay yi au lieu que ñeent rakkaay daay julli waaye nag ñu may imam benn occasion boo xam ne dana taxaw war a mën a wax ak nit ñi li taw waal leen ci seen diine xamal leen ko wax leen ku jamono ji toll itam ak loolu lañ ci war a def ak luñ ci war a jàng loolu mooy njëriñal xutba moo tax ci yenn masaay yi dañu ne xutba dañ ko war a def ci loo xam ne si nit ñi ngay waxal dañ koo xam dañ ko war a xam waaye ñun moom Sénégal miin nañ
kii xutba di wax ba pare ñu ne amiin daal di dem te li mu wax xam-xamuñ ci dara au lieu que da doon digle waaye léegi la mu doon digle léegi ak ñaan lañ ko far jàppe léegi su waxee ñu ne amiin buñ noppee ñu wàññeeku kenn mënta dellu këram wax waa këram ne la imaam bi di la wax tey ñu néew ñoo xam ne ci ñoom ñoo koy xanaa lii ñuy def rek waxtaan wax nañ koy def avant ñuy julli nit ñi mën cee dégg dara xam ko te loolu xutba bi ci la war te xutba bi la waroon a doone ndax mën naa nekk kon lislaam day woote woo nit ñi dajaloon ci seeni jëmm ñëpp taxaw ci jàkka yi ñu xam ne ñii yàllaa leen boole ñu dajaloo ci ay yéene wala ay wax wala ay jëf wala jikko yu baax wala seen xol nekk benn kasaalika seen jikko seen jëmm yi seen taxaw nekk benn ndax booloo ci boppam moom xam nañ ne mooy doole booloo mooy doole ay nit bu ñu àndee rek boole seen bopp ñu jox leen seen kenn waaye nag bu ñu yoxasee rek su boobaa ñu ñàkkal leen fayda lu ko waral dañ leen a bennal buñ defoon mboola loolu duñ leen ko man ndax loolu mi ngi commencé ci moo ko tax mu gis mbooloo yi julli mbooloo gis bu ne julli mbooloo au lieu que nga jullee sa nekk nga ñëw jullee si jàkke ji ba tax jullee si jàkke ji nga ne li ma am mu ëpp fuuf nga ne li ngay jullee sa nekk doonte boo jullee sa nekk julli nga doonte boo jullee sa nekk julli nga waaye boo jullee sa nekk ci jàkke ji moo gën boo jullee sa nekk kadaalika mbooloo yi am àjjuma nga xam ne nit ñi duñu kii dañuy gisante waxtu wu ne tamit bu jël da nga gis ñi dëkk ci koñ bi ñëpp da leen gis ndax ñu ngi ñëw ci jàkka ji imma xanaa ku ñëw ci waxtu julli juróomi ndax yaa ngi liggéey yi xañ naa bu àjjuma da nga def say liggéey bépp fekk ne war a mën a ci ñu war a mën a ci jumaa ji déglu xutba bi déglu li nga xam ne dañ koy wax kadaalika itam korite itam feet bu amee ñu lajaloon ci penc yi au lieu que ci jàkka yi mais ci penc yi espace yu yaatu yoo xam ne si du jàkka ñu dajaloo foofu ba mën a julli itam ñëpp xam ne itam ñii ñooy ñu wooroon ñii ñooy ñi yàlla boole seen diine ñuy tabaski ñii ñooy ba li nga xam ne ñëpp xam ne ñoom ñëpp benn lañ kadaalika itam mbooloo yi ngi def ba ci gën a garaaw nag mooy fa ñu dajaloo ca ak Makka la ca arab nga xam ne au lieu que par réew fay teew par benn réew waaye adduna bépp réew mu ne kenn kon say représentant benn bés ñoom ñëpp taxawandoo ñu xam ne ñoom ñëpp benn borom lañ am boo xam ne si moom la ñuy jaamu léegi àjjuma moom nga xam ne dara jooju mu am ko ba yàlla wax ne yaa ayyuha alladina amanu ida nudiya lis salati min yawmi aljumaa fasaw ila zikrillahi wa darul bay' ba yàlla wax ne yéen ñi gëm ndik waaye su àjjuma demee ba jot ba ne àjjuma jot na lépp lu waaye doon def na ko def bàyyi ko nañ bàyyi njaay mi nañu tëj palaas yi nañu tëj magasin yi te ñëpp sangu ba set waaj ñu jumaa yi daal ne yàlla kat nee na loolu moo gën ci yéen kon yow bi nga xamee ne yaay sax ne ci marché bi ba àjjuma jot nga bañ a tijji jàppal ne waxtu woo tijjiwul tamit nit ñi nga war a jaay nga ne ci jël jumaa yi kon tëjal def na la yàlla digal def ci jumaa yi loolu moo gën ci yow comme ni ko yàlla wax boo jullee ba nga ko ne ba la neexee delluwaat na ca àll ca place ba delluwaat ca marché ba def li nga xamee ne moom nga bëgg a def kon fasaw ila zikrillahi wa zarul bay' moo tax sax ñuy noddu bu njëkk gi looloo ko ci indi noddu la ko ci cosaan dañ ko daa defee ca wetu marché ba ci jamono yi saxaaba yi ca wetu marché dañ ko daa defee nga xam ne bu ñu ko noddee rek waa marché bi dégg ko ku ko dégg rek daal di tëj moo tax moo diggam noddu bu njëkk gi ak noddu bu ñaareel gi nga xam ne bu ñu ko noddee rek imaam yi ci minbar bi dañuy xaw a sori te ci buntu marché ba dañ ko daa noddu bu ñu ko noddee waa marché bi dégg dégg ko mën a tëj seen i place nga xam ne bu ñëwee àjjuma moomu ki mu war ñaar rakkaa la wala koy julli nga xam ne ki mu war nag mooy bépp jullit rek boo xam ne si am xelam ma nga ak moom dëkk bi ñu jullee àjjuma fa la dëkk jumaa ji ñu jullee mi ngi fi bul jumaa sax même espace sax bu yaatu boo xam ne si mbooloo mën nañ faa jiite mën nañ faa jullee te am na ku leen mën a jiite
loolu su amee ma faa jullee àjjuma bu dee rawat na réew tubaab yi nga xam ne duñ leen permettre ñu tabax ay juma pour ñu mën a julli la ko koo xam ne si day taxaw taxawaayu tisbaar ki ko julli du julli tisbaar ndax moom mooy taxaw taxawaayu tisbaar ki ko julli woon nag ki mu faat sama baa buy julli tisbaar lay julli su fekkee da ngaa ñëw ci jumaa ji di julli àjjuma ñëw fekk woo benn rakka da ngaa ñëw fekk ci moom toog taay boo jógee julli tisbaar su fekkee dab nga ci moom benn rakka nag benn rakka mujj bi fekk na la fi yow soo jógee mën ngaa fay sa benn rakka yow am nga àjjuma waaye boo deful dama ab rakka daal boo jógee moom jàppal ne mën ngaa julli tisbaar ngay julli yow ñeent rakka ndax àjjuma kenn nit du ko julli mbooloo ñoo koy julli ñu tey yéen bu dee ci mazhabu Maalik mi ñuy wax du ñu yées lu mat fukki nit ak ñaar du ñu yées lu mat fukki nit ak ñaar donte yeneen ngir yi mën nañoo wax lu gën a néew lool waaye kenn nit mënu koo julli kooku nag ñooñu la war ki warul nag mooy ci amee feebar moom warul jigéen nu mën a demee warul ko mu julli ci àjjuma moom mën na toog warul ki nekk ci tukki itam ne ci dëkk bi mais dafay tukki si rek dafay ñëw rek tey ngoon mu war a dem wala suba mu war a xëy moom it boo mën naa toog keroog boo ko neexee julli gone yi itam doonu fu mu war kon daal góor la war mu kàllaf la war borom xel la war kon ni ko yéen saas na waxe ne rawaaxul jumaati waajibun ala kulli muxtalim dem ci jumaa ji julli ci àjjuma war na bépp jullit boo xam ne si muxtalim la bi maanaam kàllaf la mu kàllaf la magum jëmm la nekkul xale kadalika buñ koy taxawal it ñu taxawal ko ci waxtoom àjjuma dafa am waxtu mais waxtu tisbaar rek waxtu war ñu koy julli ba waxtu tisbaar yi tam ba takkusaan di jot mën nañu julli àjjuma ba julli àjjuma bi léeg-léeg ne jumaa ji bu xasee ba julli rek bañu jumaa sañ sa julli jumaa ju ne mën nañu julli ba waxtu tisbaar bi jeex kon mën nañoo julli ba heure boobu mën nañoo def ba 3 heures ba 4 heures wax takkusaan jot ñu xas ba julli su fekkee waxtu wi jeexagul kadaalika itam buñ ko julli itam li ñu wax léegi mbooloo koy fekk mbooloo moo xam ne jubluñ ci ñaar ak ñett mbooloo la ñu doon te itam niñ koy jullee rek day wute ni ñu koy jullee àjjuma ndax ñaari xutba yi nga xam ne moo koy jiitu moom moo wàññi julli gi ñaari xutba yi nga xam ne imaam moo koy def wax ak nit ñi ci lu ñu xam bu noppee mu toog jugaat waxaat ak nit ñi bu jógee mën naa julli te imaam bi koy def it dañuy sàtt mu la imaam boobu fi la dëkk moom it nag du gan jóge ci àll ba rek ñëw rek ñu jiital ko àjjuma ne ko yaay imaam déedéet imaam Sénégal fii dañ koy terale nit te fekk loolu du yoon imaam kenn doo ko terale kan rawatina imaamul jumaa ji sa gan ñëw rek tey àjjuma ji ngoon mu war a dem nga ne ko yaay jiite àjjuma doonte imaam la fam nekk imaamu àjjuma du fii du fi imaam ndax julli waru ko su fekkee julli waru la yow àjjuma waru la kon yow ñum war waroo ñoo jiite ñum war waroo ñoo jiite ndax ci mazhabu Maalik sax dañuy wax ne ki nga xam ne daa julli ak julli ba noppi sax war nga xam ne wàcc na ko warta jiite koo xam ne ci moom julli gi wàccagu ko te ci julli gi wàcc na ko àjjuma ji wàcc na ko kon waruñoo jiite di ko teg ci ay sentiment wala yi nga xamee ne miin nañ ko di ko def sa diine la diine luñ koy def dañ ko war def ci diine dañ ko def ci ay sentiment waxtu wi nga xamee ne moom lañ ko daa julli mooy waxtu wi ñu tisbaar wi ñu wax léegi li nga xamee ne moom lañ bëgg ci yow nag li nga xamee ne yaa koy waaj ba koo def ba ko julli mooy soo xëyee na nga mën a sangu nga sangu na nga laal gëtt gu neex nga doon ko laal nga def ko nga sol sa yére yu weex jigéen mooy yére yu weex aljuma loolu lañ ci tànn loolu la ñuy ci traitement daa def aljuma na nga sol yu weex donte beesu bu dee julli korite fenn na nga sol lu bees donte weexut kon lu weex lu ma doon lu weex mooy li gën ci aljuma ñu di ko sol kadalika ñu
teel a dem ci jàkka ja te buñ ak say itam ñu toog sàppe yi normal boo ak say itam nga bañ di def di jéggat am nañu dañuy ñëw bëgg jéggat lool dañuy mujj ñëw ba noppi bëgg a toog ca kanam loolu mënul nekk ku ñëw ku ne boo agsee xoolal su sàppe si tool nga toog foofa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def taxaw ci minbar de xutba benn waaye dugg di jéggat rek daanaka xutba gi ne ko diw toogal yaa ngi lor nit ñi ne ko toogal yaa ngi lor nit ñi toogal kon imaam yi loolu ab rolam la bu taxawee ci minbar bi di xutba sax bu séenee kuy def loo xam ne si jaaduwul mi ngi ci jàkka ji kooku daa war a wax moom ndax imaam bu imaam xasee taxaw ci jàkka ji ci kaw minbar bi di xutba kenn amatul droit wax ku dul moom rek mooy ki sañ a wax te mooy imaam c'est-à-dire kon mooy sañ naa tere sañ naa digle sañ naa dagg xutba ba yàgg ne toogal bàyyi li nga def ba ndax kii wax sax nekk sa wet di wax ci àjjuma ji bul ko ne noppil ndax soo ko ne noppil yaa ngi moom a yem faxat laa raw def nga lu du yoon loo xam ne si sa julli mën na jaar yàqoo mu def loola dem ci jàkka ji bu agsee mu soxla woo tudd yàlla te bu nekkee ci jàkka ji nag li muy jàng lu mu ci am pësteef na wàññi kàddoom ndax bañ a gêné ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ne ñu bari itam dañuy jël seen pësteef rek yow seen jub alxuraan wala seen jub lu ñu mën a yor ci jàkka ji di wax ca kaw bu jegee ne di ngay jàng su baaxee rek am nga droit gêné nit ñi déedéet amoo ci droit bàyyil nit ñi yow nga jàng ci sam xel nit ñi itam nga jàng am na ñoo xam ne ci seen xel daa bon ba lu ñuy def loo ne ku nekk seen wet di def ko dara ne da nga leen yàqal te duñ la mën a wax dara su fekkee ne da ngaa nekk ci lu mel ne jàkka ndax moom yéene rek nga am yéene te yàlla yéene lay may yëkkati gi ci kaw jàkka ji loolu ci sa kàddu loolu dañ koy bañ ci sa kàddu loolu dañu koy bañ ndax loolu ngëneel lu baree bari moom moo ci ne ndax yéen si salaat na wax nañu ne aljuma bu jotee nañ koy teewee te di ko bàyyi xel ndax li ci gën a garaaw mooy malaayika yi sax dañ koy teewe ña nga taxaw ci buntu ba yor seenu kayit di bind ku dugg ku ne noté nañ saw tur noonu la yéen si salaat la ma waxee ñu bind saw tur ne diw ak doomi diw ñëw na ñuy bind ba imaam yi yéeg ci kaw min baram di xot ba ñu lem seeni kay toog déglu ko kon imaam war naa xam bu baax li muy wax lan la ndax ñoom ñu ngi koy inscrit di ko bind di ko enregistré war ko joxe rapport yóbbu ko ci asamaan ba bu ñu paree ñu lem seeni kay daal di dem kon loolu du loo xam ne ci lu wayaf la daraja li nga xamee ne am na ko itam rëy na lool ndax indi saa salama nee na ci waxtu julli ajuma am na ci waxtu woo xam ne gàtt boo xam ne si nit ki lu ci yëkkati loxoom ñaan borom subhanahu wa taala yàlla defal ko lool te waxtu woo ñu ngi naan mi ngi nekk diggante imaam su xutba ba toog avant muy jóg am nañu wax loolu waaye li ci gën a yaatu rek te gën a bari li ñu ko wax borom xam-xam yi mooy ginnaaw takkusaan la ba timis waxtu woo yem ko rek loo ko fi def rek loo ci ñaan yàlla borom subhanahu wa taala mën na koo def kon yàlla defal dégg ak toog wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu